أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وسيني جانغ ولا فلب دلو نجوكل وجم سيرين أبو محمد خليفة شيخ عمر ماون خليفة دار السلام بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله من يوم دار السلام دندوكلان بولم جبوتك إسلام الحمد لله من يوم دار السلام dindokkelaan mboolem njabootu islaam te di siyaar njabootu Seydil Gaawaan dellu siyaar njabootu Seydil Maamun dellu di ñaan te boole sakku ay ñaan ci sun xalifa gudd fan guni yéem Abu Muhammad laa di woy ci ay bayit moo dib xalifa yal na laq ay mébét baayam ma dib xalifa mag yay xalifa nijaay ya ak doomi nijaay di xalifa moo wuutu Maamuna te wuutu Maymuna di saytu ñaari kër yi lii de wér na ma jiite njaboot gi yépp sax ci taalibe ak doylu ak noppi nga saytoo cër yi leen sax ci liggéey ba fi sa maam ya bàyyi woon mboolem mébét ya fi sa baay ya yéene woon sa cër bi Mbàkke tuutiwul ci genn wet bete Mbàkke nga yow deesu la jot nga jël ko def ko laxasaay sof ca sa jëf te boo ko doy loo woon de kenn nit du la cof Bamba ko jëf bur yàlla fay ko sët ba ci wàllu baay ak wàllu ndey noobal nga ummuka Maymunatu bintul Xaadim fayoon na bor ba kaamilam balaayim gànnaar la Seex Siidi wonoon kaamil ba doom ja bindoon tey jigéen ca gàdd ga boole ca wax Bamba nde yow de baax nga doom ju jigéen ju bind kaamil amula loola defoon ko aal ju rëy fa gànnaar mu xam ni bor bu rëy la nag bu koy xaar loola defoon ko aal ju rëy fa gànnaar mu xam ni bor bu rëy la nag bu koy xaar bam bàyyi ko foofe ba ak si njaareem Maymunatoo fay bor ba sëñ ba di ko yéem boole ca nag cere ju neex joo xam ni naare ca gàdd ga munuñ koo taye ni Bamba ni siggil nga ma tey yaa njëkkeli ku ko defaat ci yoon wi yow la royeli ku waajuram di fay bor yum lebuloon ku ko lebal mu fay la kon yéen farlu leen wajar buyuti kullaha masajida la maam ja wax moo tax mu toog ubbi juma buy tijji nag juma di mucc cib xalaf buy sànku julli Mbàkke yaay ngeen gi xalif ngir Ahmadul Maamuna nag daa yéene woon juma ju rëy ju yaatu mag ñi seere leen la xew ca nag tabax ba ak mason ba Kawlax la dëkkoon du ma sarxu mbir ya laajal ma mag ña fekke woon ndax ñoo ngi waaye la Maamun yéene woon tey moo ngi te Ahmadul Maamuna nag daa seddu fañ sedde gaaya lii ma wax duy njortu sëñ bi waxoon na Ahmadul Maamuna maa ko gënal nawet bu nangu wér na te li ko jiitu wax na bis fa gànnaar ni Moodu Maamun wóor gi nag doy nag waar ndax ñàkki bàkkaar dafa fonkoon hadiya million la jox alaaji mee dib xalifa boole ca almet jamonoom ñu koy yéem ne ko amuñ ji soola Mbàkke def ko doom moom bàyyi boo bis bu ne nag ab million gaaye di yéem ndekete des na day nuyoo kuy seetu yoon ak ku ñu xàllal muy wéy duñ mën a yam yàlla ko def gaynde du bëy fajar la gaaye njëlu ñal gu seeni fas nga gontu yéeg ci roppalaan ni leen fes la ko waral samaam jëmoo doon seddale kuy sedd ay jaambur ñabootam du diñe mbaax ak lewet boole ca lool am fulla
ndax ku jubul di miin sa suufu dër ba te yàgga toppe boole Mbàkke maandu lool kenn mësu koo gis muy fital du wàcc yoon magam ju baax ja xam ni Mbàkkem soxna may jarbaatu ji li moom la topp di ko roy te xam di Mustafa nde daa jeexal dundam ci topp yàlla buur dolli mayam tax bàyyi bu seyal dundam ci Mustafa def ko ni baay def ko sëriñ naqad wafa teewul mu daa nemmeeku doomi baayam di leen jëfal lu kenn yëgul ngir maamam te fekke naa ba tàyyi man ay booleem ci kër magam sëñ Jiili Mbàkke muy yéem te toppe gi lii firnde sax mooy sëñ Aboo mag yaa ko doyloo woon ba fay koy turandoo du jiitu muy nekkub xalif la jiitoon ci turandoo mag ñaa ko xam yéen seetlu leen dégg ndigal boole ci nangoo toppe jàngoo ko dang koo tari lii mooy firnde ngir may mu naa demoon fa kaw lax am ndaje nit ñi di yéem waa tundu wépp far daje ndax doomi Bamba fu mu teew ñu fonk ko am ñu ko ñaan foto wu ngir ka denc ko mu dal ni may leen ma jug dem Tuuba taggu ji soxna Faati Ja ngir yar ba kuy laaj ndigal Kawlax ba Tuuba cib nataal doomam du moy ndigal ndeli doy na misaal ma delluwaat ci ay meloom wax tuuti ngir géej la nag waaye maas ca tuuti woyafta tey ta boole lool xam cër ba bëgg lu leer xajul ci xii laqaala kenn du fa tudd kenn yit ci ak wetam kenn du ko wax ba génnuloo ko ab cëram ku yàgga fekke te waxul nag moo fi ne ku néewi wax tëre yi jëf nag moo jafe ku yàgga fekke te waxul nag moo fi ne ku néewi wax tëre yi jëf nde moo jafe ku xam cosaani dëkk bi te dund ko ku seet ni muy delloo cërëm yi seere ko ab tabla seetal ma ñamam ya kër gu mag nan koy joxe soxna njaxat seedelekat ku am wiqaayatu ta boolek xëy ba boole ca dal ta fonk lool Cheikh Bamba te bëgg lool xasiida muy riir ci wetam firna ja mooy kuréel bu mag bang ca këram te alxuraan da koo saxal ci biir këram ñu koy durus aljuma nag ci ay ëttam te sillatul arxami nag moom la ma ne dem na Gosaas dem Poroxaan dem Afe jàngal njabootam ba ñu xam lañ war a xam boole ca yar leen ba ñu jub teg ci wetam salaatu ay day ni ca laa koy nawati affaire bu tombaley simil mu ñëwati julli ñu dem kenn du fa jàmbat naa jëti xale du jooy bàyyub xale du sonnati te yaatu yaatal seere saay màggal gi yabal na ay kuréel ñu wër nag tund wi te seetlu naa leen ba ca Cheikh Abdul Karim aki kuréel yu wuute Mbakke yaay Hakim keroog ba muy ubbi jumaa yi maamam ci kuy xalam toogaay ba sax dalay yéem njabootu Bamba ak njabootu Muxtaar ñépp ko dar muy saafuwante ñuy siyaar magam ju baax ja Muntaxal Bashiru teew na keroog ngir xam ni lii mooy bisru te bu la neexoon fa nga toog ñu jël si la escorte ndax kenn du liqaam te teewul nga jaar fa gaaya jaar ba tàbbi doo kuñ gësam Mbakke danga ñor tàbbi ba bis ba jàllee lim la daane ci nagit di seddalay baalu tana war na ma yit xol baa rafet daa yéene woon ca kër gu ne joxe fa dépasse ngir teral ca gan ñi le te bis ba nag ab lim la samp ci waañ maa fekker yi ñooyande wax jiidub safaan diftul karima waxiraaya toyibu
lamaam ja wax moo tax mu far nag sebbulu kon kii ku koy sàkkal morom ci kursu bi xamoo mbiram xamoo ku xam sax sang bi kon kii ku koy sàkkal morom ci kursu bi xamoo mbiram xamoo ku xam sax sang bi jàmbaar bu dee jëfit ñu sañ ca saddi way di ko fësal ngir ay kemam dal di ca roy te nekku may xalaat di wax ngir bëgg a way luñ fi waxit des na fi bor buñ mun ta fay taxawlu naa ta ñaanalaat la gudd fan boo la jëwér banaal yàgg ak yeneen Abdul Ahad lii doy na nag yow taxawal jullil ci Mustafa ta boo leeg sëlmal te ndokkelaat Bamba Xadimal Mustafa di yee salaat suñ njëbbalit suñ xalifa woy naa ko fi sari Quraan Shabaana xam tas la nag yan nañ ci am ridwaana woy nan ko fi sari Quraan Shabaana xam tas la nag yan nañ ci am ridwaana subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifuun wa salaamun alal mursaliin walhamdulillahi rabbil aalamiin barki Borom Tuubaa